Salam alaikum wa Sénégal ak wa aduna bi nekkon ci magal Touba gi ñi gi ziaré xal général ci Moutaha yalla yagal ko fi may ko wër ak guddu fa ak julit yépp ak wa ke señ bamba yépp di jalé nak wa keur Assane Tamala l'artiste ak artiste musicien yi danseur yi tous les acteurs culturels ñi ngi leen koy jalé diko jalé président de la République. Wax gi nak bari won na man ci réseau bi la doon déglu di déglu ñu melni ñom Adamo ñuy léral ak ñeneen ñi ci wax ñepp bari na waye nak bo xolé ba ci biir la nit ñi doon wax danaka dërëm bi gennu gal gi bo xolé ba ci biir yalla ya léral lepp xarit nak comme ñu koy waxé c'est fait doucement man da xarit yi ma am bari na légui nak dama référendum sama ay xarit ko gisi sa bop sama estate to sama karit parce que limit ka bi dafa critique ay nit yoy and ak ñolay liggey ay nit yoy and ak ñolay pataxal ay nit yoy and ak ñoy sacc sa yere wal sacc sa dal yobu ko serigne ñolay fenal ñoy fuité say vocal say vidéo ñoo koy fuité am sa ay xarit dagan dang leen bëgg te ñom ñu fi do ñeeku dina xex ak dina ray ak dina yaq di fuité say bëgga say mbir man dal ma ngi ñaan yalla dal xarit yi ma am ku mu ci bëggul ba nga yéene ma lu bon tay and ak man yalla ma yalla dëddale yow dëddale bu rafet nga dem ci jamm ma dem ci jamm ay képp ku nekk sama wet wala nga xam ma wala ngay and ak man te nga am yéene yàq ma ba nga am yéene def ma lu bon maa ngi ñaan sama borom ci barki sayidina muhammad yalla ma yalla dëddale yow dëddale bu rafet man duma vocal juma jël sama vocal xarit di ko transféré man duma jël sama estate xarit di ko yàq